Thiénaba TV sunu yëf la kon ñoo koy bokk taxaw. mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. sida lawalina wa sidil axirina yonti yàlla Muhammadu la hada yonen ma xaalam la ujatan muy bidul udaali salikina muajatan wasdox man yamsi ala la diajatan kula masaway kontaan muslimina salama lawalina yonti yàlla Muhammadu jal maka illa la yasku basa qalbi wajdo yonen li bughdi habibi la masaqatu bughdo musawa munaya min adarain luqiya wahdo Muhammadu Lamin jal maka yadi nitaqu sabri anhu wa ba'do wal yaghlabu al asma aman yabtaghi riya kunna tudamujuna la sa Muhammadu kul ma tusama bismi lawalina yonti yàlla Muhammadu dal makka laqad faaza man kaana rasulun imama boobu yonen yaqudu bi nawal najaat zimama yonen njol makka wa kullu man istaxsa alayhi anamo tasir riyaau nasri shahran amamo fahdahuma bayna xawfin wa zillatin nabi anduna ya xeex na jaaretali ko laahu rahman bana faatalayni min amahalima Muhammadu yaa leen gën karimul masaila isa ma isantama Muhammadu Lamin خلايخو أندا من الغيث سما ينن بواريخو تأدي الخلوب من الأما فرايز تقصى وقد أنجات بو كبق ينن بقنا لا أم كبق ينن بقنا لا أم بيوم الخيام لتخصيص فوق الخصوص مسيئة سند إليها قسمة أصلية ما كانت في المرسلين عالية إنارة إسان وأخلا جلية فلا ما يسولي ولا ساكد كل ما سوي كنت مسلمين سلاما سيدنا ولينا محمد عبد الله جرنا وي جلمك بسارته موجودة قبل خلقي ولا قل خير دا قل بعد قل خي أنت يا محمد جلمك رؤوف إذا ألوى زمان برفقي جلمك جواد إذا دنا الخمام بواتقي ففيك في بحر نداية ما وجو نبي عندنا سلام يا خير نجار نتلكو لا رحمن على فيلي أمر الفيل وعلي أداتو نجول مكيا لنجن سمعت بي أمرا واباتاتو سلام خمالي ci nag buñ àggee ci biir saal ba nag fa tabarakallahu mooy teraanga ji ngeen di seen fa tabarakallahu macha allah tabarakallah Ibrahima Ndiaye ngok Ibrahima Ndiaye ci sëñ aada waaye Ibrahima Ndiaye fa tabarakallahu ci Thiénaba waaye Ibrahima Ndiaye ci kër maamam fa tabarakallahu Ibrahima ngok ku xool jëmm ji ni jëmm ji ñu soxbaare mu rëy Ibrahima tool noonu fa tabarakallahu mu ëjë ko sëriñ aada mu sëñ taala xaar aada mberi xaar xari biram gu njuk xari biram joojo mben dem mbene diggéen joola be ma samba numbe demeen ma xure jëkkuli demeen ma samba takko waaye demeen amari ngone sëñ aada
Ibrahima ngoog Ibrahima ngoog Ibrahima ngoog Ibrahima Ndiaye ngoog ku mu àndal waajuram Cerno Alpha Ibrahima Alpha Mamadou Cheikh moo ñëw ci sëñ aada Ibrahima moo ñëw ci sëñ aada Ibrahima ñëw ci kër maamam soxna Xadi ña ngay yaayam waaye soxna Xadi kuy baayam góor gi mbay isa ñang kuy baayam ba mbay isa baay xonn ku mbokkan maam Birama ñang mu joojo congan ku mbokkan aram congan mi amari ndaak aawolo am ci absato gëmbu ñaasa maa sigi bi jeen maa samba anta faal sàq ma xëy tamaali ku ma njoogu njukki biram yaasin buubu ma ko jukkuli maa samba takk di Ibrahima ku yaayam mbeen ku ko jur soxna ngoone kuy baayam baay ngañ ku mbokk soxna ndumbe si la yaasin Joob waaye nag mooy kokki njëga isa jeey Modou Faaxu jëma taan ndumbe samba ayib pend bu yooyu maam ba tey ca côté bee ak xëri maam Joob ak Marema Joob ak Ndaa Joob ak Modou Aminta ak Samba Aminta ak Matar Aminta yàllaa leen jur yàlla xuja kumba sira xuja kumba gaydel xuja kumba daaru xuja kumba maam Njaay xuja kumba faaloo xuja kumba séeb xuja kumba anta seek xuja kumba ak gaydel waa Ibrahima kuy ko tuddee baay Ibrahima Njaay kuy baayam baay taala borom juróom ñaari pecc ci kër Malle moo reyoon gaynde ka ca Teebe Njaay kooku moom maam dama Samba Sadio xeex dem buri jama xeex ba doon xeex mooy lii Ibrahima andil sëñ aada ci bisam bu rëy bii waaye nag ni bés bi toll ni la jëmm ji toll waaye nag ni la nag wi toll fa tabarakallahu waaye nag fa tabarakallahu maam Dumbe kum bokkal Baye Ngañ waaye nag Baye Ngañ maam Dumbe danga naan rek Yaasin Diop waaye nag soxna Astou baa ngi ci biir day Alpha Ibrahima mii taxaw njawat gi yow Seydina Limaamu Mahdi Amadou amee ba Mouhamadou amee rek ngay wax Umu Kala amee Xadijatu amee Ulaymatu amee kambe nji dima ba ambaay baa seen baay amee baag njaag baag njaay ba ñoo bokkaat ndeeg baay waaye sëñ aada sëñ taraay baayam ki daan toog fii ci taatu garab gi oto yi gaara di ko wàcceel ay millions waaye dara dugg ci kër gi lu am mu jox ko doomu aadama yi di yeewal nag yi ay mbokk yi ay nag den yeewal ay naari góor den yeewal ay xarit tabaski loolu ko yàlla fayetee ji surtout maam Jëmbu Ñas waaye sëñ Mouhamed a ngi surtout maam ma dikki Roqee Gueye su Mouhamed Gueye ngi nii borom xam-xam bi moom itam fees dell xam-xam ci Jëmbu Ñas da ngay dem Fatou Ñas Serigne Ñas soxna Astu Joxo waaye nag fa tabarakallahu kuy maamam xanaa fa tabarakallahu maam Njàmme rek fa tabarakallahu ngay wax waaye nag fa tabarakallahu tafsir maam Mor Gueye borom xam-xam bu sell ba waaye Oustaz Alioune di bàyyam nag fees dell xam-xam yàlla taas ci barkeem waaye nag fa tabarakalla sëñ Baay Jóob ba ngi nii ak si ne moom itam ku fi fekkal Baay Jibi njib alayhi salaam ku fi fekk fa tabarakalla ay bokkam sëñ Muxtaar imam bu mag bi waaye Ceerno Alpha Ibrahima bis baa ngoog jëf jaa ngoog wax jaa ngoog sëñ aada Moori Ngone maam Moori Ngone mi si kër mbokk baayam maam Moori Ngone mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di sant yàlla di julli Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk téléspectateurs yi ak internautes yi ñuy seetaan nuyoo bi ñu jiital ci le xalif général Baye Serigne Assane Seck di ko ñaanal yàlla na yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote jaar ci moom nuyu xalif généraux yu nekk ci réew mi yëpp waaye wàcc fii ci Thiénaba nuyu imam ratib Serigne Cheikhou Amadou Seck ak ñi mu àndal ci liggéey bi Serigne Alsane Ñaana Seck chef de village bu Thiénaba ak ñi mu àndal ci liggéey bi waaye nuyoo yooyu yëpp nag ñu delluwaat teg ko ci loxol Baye Serigne Ibrahima Seck di xalifab maa Penda Seck mu jàlleel ñu nuyoo bi ci Serigne Mouhamadou Roqee Seck di xalifab maam ma dikke ak njabootu maam Momar Tall yëpp macha allah ñu leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu suñu imam bi ñu togal muy imam Alpha Ba di ko jox nuyoo waa Ramadu yu waaye di ko jox waa nuyoo Thiénaba di nuyu tamit kilifa yi ñu togal fii ci saalu Baye Serigne Taraxaar Seck nuyu Serigne Adama Seck mu Baye Taraxaar nuyu Serigne Baye Diop Seck mu jàllale ñu nuyoo bi Serigne Makhtar ak ñi mu ko bokkal yëpp ak Serigne Mohamed di xalifa Baye Serigne Souleymane Seck ak Serigne Alpha bàyyiwuñu kenn xam naa ci waxtaan wi bu ñu duggee ci biir waxtaan wi dinañ gën a présenté ñi nga xam ne ñoom ñoo teew ci jataay bi li waral jataay bi tamit mooy ñëpp xam nañ ni bisu Baye Serigne Adama Seck mu Baye Taraxaar ñu war koo def samedi le 4 janvier 2025 ñu war ko def fii ci ëttu Paleen defoon nañ ko daaw yàlla nañ ko yàgg a fekkee ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam
heure bi daaw bi ñu toogee fii mu nekkoon daanaka première étape bu programme bi moo doon teeru ndaw yi nga xam ne ni Cheikh Ibrahima Ndiaye ñoom la yebaloon ci sëriñ Adama Seck jiite délégation bi sëriñ Alpha Ba ànd ak sëriñ Talla Ndiaye mi ñu tuddee Baye Talla Xaar di rakkam waaye ànd ak sëriñ Mass Ba ànd ak sëriñ Pape Ma Jojo teg ngeen ca commencement ba lim ñu fàttali ci wàllu histoire yàlla na fi yàgg te wér ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam ànd ko ak doomam Pape Abdoulaye Mboub taxawaay yu mag ña yaa ñu amoon démb ak barki démb rek ñoom loolu la ñu am ci kër gi ñëw nag indi ay teraanga yu yaatu comme niñ ko defee woon daaw gis ngeen teraanga yi noonu ngeen ko gisee oto bi di ko wàcce du ma wax yëkk waaye dama naan xàbboon ki déggul nag olof ba xam baatu xàbboon mooy yëkk woo xam ni dem na ba yëg boppam ba passé yëkk kon moom la Cheikh Ibrahima Ndiaye indi jox ko sëriñ Adama Seck mu Baye Talla Xaar waaye dama naan jox ko njabootu maam Ahmadou Ndak jox ko Baye sëriñ Assane Seck waaye jox ko képp koo xam ni yaa ngi bëggee Canaba ndax tey teraanga bu dem ci sëriñ Adama Seck Canaba yëpp dañ ci yëg seen bopp ndax taxawaayu sëriñ Adama moom moo toll noonu ci kër gi moom moo toll noonu ci jeunesse bi waaye moom moo toll noonu ci taalibe yi kon Cheikh Ibrahima Ndiaye dañuy wax rek jërëjëf di nuyu suñu rakk Mouhamed Alioune Guèye mu ngi ñuy wettali ci jataay bi moom ku ko xam sëñ aada rek di nga ko xam ci wetam ñu déggoo bu am solo waaye àndandoo rek na mag ñi ànde woon démb ak barki démb xam naa kàddu ubbi laa doon def présenté jataay bi ak lan moo waral toogaay bi kàddu yi dafay dem ma jox sama rak Pape Abdoulaye Mboub bu ko defee moom li ciy tegu moom moo koy xam mu teg ko ci rek bu ñu paree dem ci ñi nga xam ne ñoom ñoo war a yëkkati kàddu yi ñu yëkkati kàddu yi teraanga lay nekk delluwaat rek di wax jërëjëf maam Ahmadou Ndak Seck mi nga xam ne tey moo ñu fàggul lii ba lépp di rafet yal na yàlla dugal ko àjjana ak njabootam nga ko fa fekk taalibe yeeg mbooleem jullit yëpp ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam ñu ànd ak nag Thiénaba TV Talla Sarr moo nekk ci caméra bi ak Thiénaba 24 Talla Diagne macha allah Moussa Ndiame Guèye def reportage bi kaddu gi di nuyu sama xarit macha allah mu xaddam Baye Serigne maam Anta Ndiaye macha allah suñu xarit la suñu wëllëre la yàlla na yàlla defal ko barke ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam. suñu mag Alaaji Moussa Ndiame Guèye jërëjëf ci introduction bu leer boobu damay wax ni bu fekkonte ni cant day doy dama naan doy na Baye Serigne Assane Seck yàlla na fi yàgg te wér dafay faral di wax ni su teraanga matee na cant mat kon loolu rek moo na fa dajale mbokk yi Cheikh Ibrahima Ndiaye nag damay faral di wax ni li tax jëfam ji rëy daa yemul ci jëmmam ji dafa fekk loo xam ni ñu bari dañ koo yéene ci seen xol te mënuñu ko mu def ko moom moo tax jëf ji ëpp ko moom yal na yàlla guddal fanam wax naa ko léegi ni bis boo dugg yow sa bis ba nga dugg yàlla na gàcceel ba nga romb ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defe naa li anglais naan no comment duñ ci tegaat dara dañuy jël kàddu gi jox ko Serigne Alpha Ba macha allah mi nga xam ni yaakaar naa Serigne Ibrahima Ndiaye jël teraanga ji jox ko waaye moo ko gën a yàkkamti indi ndax loolu moo nekk ca xol ba yal na yàlla guddal saw fan yow it ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon moom la ñuy jox kàddu gi bu ñu paree ñu yëkkati kàddu jox ko ki nga xam ne mooy Serigne Baye Diop Seck macha allah mi nga xam ni moom it fa tabaarakallah bis bii di bisu magam bii ba sañoon lépp moo koy def mu teg ci kàddu yi mu ciy teg su paree incha allah Serigne Adama dolli ci lim ciy dolli incha allah ñu yëkkati jotaay bi kon kàddu gi mi ngi yëm ci Serigne Alpha Ba. sallallahu alayhi wa sallam. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di ziyaara jotaay bi. di ziyaara jotaay bi. di ziyaara itam dëkk bi. waaye ziyaara tamit dëkk bi. di ci jiital Serigne Alhassane Seck. di ci jiital sunu xalifa Baye Serigne Assane Seck. xalifa général de Thiénaba. xalifa général bu Thiénaba. di nuyu bu baax itam. waaye nuyu bu baax tamit. njabootug maam Ahmadou Ndak gépp. njabootug maam Ahmadou Ndak Seck gépp. di nuyu it imaam. di nuyu imaam. di nuyu suñu chef de village. di nuyu suñu chef de village. sama xarit. di Baye Alsane Ñaan Seck. di Serigne Alsane Ñaan Seck. di nuyu ki nga xam ni itam mooy sama sang. di nuyu ki nga xam ni mooy sama sang. di magi sang yi. di magi sang yi. ndax man fi may gis nii. ndax nag may gis nii. chaise bi ma toog nii ci kaw. chaise bi ma toog ci kaw. man ci suuf laa waroon a toog. man ci suuf laa waroon a toog. ndax samay patron. ñoo ma séq. te buñ ma séqee. nag. ni xale yi tooge woon ci sama kanam. noonu laa waroon a tooge ci seen kanam. noonu laa waroon a tooge seen kanam. wéeru ci seen i tànk. wéeru nag ci seen i tànk.
kon sëñ Ibrahima Seck. kon sëriñ Ibrahima Seck. mu bàyyi taala xaar. mu bàyyi sëriñ Talla Xaar. ak ñi ñu ko bokkal. ak ñi ma ko bokkal. ñoom imaam. ñoom imaam sëñ Maxtaar. sama sang bii ci sama ndeyjoor. sama sang bi sama ndeyjoor mi sëriñ Baye Diop Seck. ak sama sang bii ci sama càmmoñ. sama sang bi ci sama càmmoñ mi Alaaji Adama Seck. ak sama doom yi ma jàkkaar lool. ak sama doom yi ma jàkkaar lool. muy Cheikh Jibrilu Cheikhu Jibrilu. waaw sëriñ Alpha ak sëriñ Mohamed. borom tool bu rëy ba ca ginnaaw raay ba. borom tool bu rëy ba ca ginnaaw raay ba. tool boo xam ni. ne tool boo xam ni. kenn du ko wattu. kenn du ko wattu. yàllaa koy wattu. yàllaa koy wattu. ak bagage yi def ci biir. ak bagage seen def ci biir. yal na yàlla yërëm leen ñoom. yal na yàlla yërëm leen ñoom ña dem. di nuyu sama baay Talla Xaar ñoom ñi. nuyu sama baay Alpha mi. muy sëñ Alpha. muy sëriñ Alpha. waaye di nuyu sëñ Mouhamed. nuyu sëriñ Mouhamed. moom mi nga xam ni. moom mi nga xam ni. xam na ni ñoom xam nañ ni seen papa. xam nañ ni ñoom xam nañ ni seen papa. daf maa bëggoon. daf maa bëggoon. waaw ni ma seen maam bëggee woon. ni ma seen maam bëggee woon. ba ni ma làkk bii. ba di ma làkk bii. lu ci wokkul Souleymane Seck. lu ci wokkul Souleymane Seck. du la wokk. du la wokk. te ñëpp xamoon nañ tool ba nam ak tool ba nam meloon. te ñëpp a xamoon tool ba meloon. di nuyu sama sëñ maa jooja mbub. nuyu sunu kilifa alaaji maa jooja mbub. di nuyu sama sangu bopp. nuyu sama sangu bopp. muy sëñ Ndiame Guèye. muy sëriñ Moussa Ndiame Guèye. di sunu kër maam di suñu kër maam. di sunu kër maam. Mor Guèye. tafsir maam Mor Guèye. ñun foofa la ñu bokkee. foofa nag la ñu bokkee. bokk gi gën a rëy. bokk gi gën a rëy. di nuyu kii nga xam ne. nuyu nag kii nga xam ne. moom mooy Baye Talla Xaar. mooy Baye Talla Xaar borom kër gi. Ibrahima Ndiaye. nee na Cheikh Ibrahima Ndiaye. mii ñuy wax. mii ñuy wax. teraanga ji mu indi. teraanga ji mu indi. teg ko ci sunuy loxo. teg ko ci sunuy loxo. tegu ko ci sama loxo de. tegu ko sama loxo. ci sunuy loxo la ko teg. ci sunuy loxo la ko. xam nga lu tax mu teg ko ci. xam nga tax mu teg ko ci. daa bañ mu laal suuf. daa bañ mu laal suuf. waaw kii Baye Talla Xaar mii. kii di Baye Talla Xaar mii. ñoo bokk ndeeg baay. moom Ibrahima Ndiaye mi def teraanga ji ñoo bokk ndeeg baay. mu jël teraanga ji. mu jël teraanga ji. jox ñu ko. jox ñu ko ñu war koo indi fii. ñu war koo indi fii. ci kër Baye Talla Xaar. ci kër Baye Talla Xaar. boromam xel. boromam xel. dina ni. teraanga jii de. waaw teraanga ji. jëkkewul jamono ji. jëkkewul jamono ji. ndax kii boo ko laajee ay atam. ndax kii boo ko laajee atam. ay at yu bari la. at yu bari la nag. te nisër nañ ko lu jiitu loolu. te nisër nañ ko lu jiitu moom. mu door a gën a àddina. mu soog a gën a àddina. mu gën a àddina. mu gën a àddina. ñu jox ko Baye Talla Xaar. ñu tuddee ko Baye Talla Xaar. mu jàmbaare loolu moom itam. muy jàmbaar nag moom mii. mu tekki. mu tekki. mu tekki. wolof yi dañ naan. wolof yi dañ naan. buñ la tuddee nit. buñ la tuddee nit. nga jël ci moom. nga jël ci moom. juróom-ñaari jikko. juróom-ñaari jikko. moom nag. moom mii. jël na ci Baye Talla Xaar. jël na ci Baye Talla Xaar. jikko yëpp. jikko yëpp. yal na yàlla guddal fanam. yal na yàlla guddal sa fan. wax ji du gudd. wax ji da du gudd moom. ndax waxi nit ku ñëw ñu yóbbante la rek loo war a yóbbu béréb sàngam. waxi nit ku ñëw di indi yóbbante rek bu la war a yóbbante ci yóbbu ci barab sàngam. Ibrahima Ndiaye. Cheikh Ibrahima Ndiaye. moo xam guddi gi ñëw. moo xam guddi gi ñëw. la ca nit war a daj. la ca nit war a daj. mu jàppale ko ci. mu jàppale ko ci. jàppale googu nag. jàppale googu. la ci li nit ñiy wut ci def dara. li nit ñi wut ci def dara. moom la ciy wut. moom dong la ciy wut kat. te mooy yàlla. te mooy yàlla. waaye nag mu jàppale ko koo xam ni. waaye mu jàppalee ko nag koo xam ni. alal maanaam nitu démb la woon. maanaam nitu démb la woon. muy Baye Talla Xaar. muy Baye Serigne Talla Xaar sax. gis nga man mii. nee na man mii. buñ ma yóbbante woon teraanga. buñ ma yóbbante woon teraanga. ci ku ma ko warta yóbbul. ci ku ma ko warta yóbbul. du ma dem. du ma dem. buñ ma yóbbante woon teraanga. buñ ma yóbbante woon teraanga. ci koo xam ni. ci koo xam ni. teraanga jii ñu koy jox. teraanga jii ñu koy jox. tuuti na ci moom. tuuti na ci moom. ba mu ëpp. ba mu ëpp. du ma dem. du ma dem. waaye man néewuma Ibrahima Ndiaye. waaye man néewuma Ibrahima Ndiaye. defal teraanga ju rëy. defal teraanga ju rëy. néewuma ko itam. néewuma ko tamit. yokkal sa teraanga. yokkal sa teraanga. moom moo xam li ko war. moo xam li ko war. ci kër gi. ci kër gi ak ci njaboot gi. ak ci njaboot gi mu defee ko noonu. mu defee ko ni mu. tey nag genn wàllu yéeneem. te nag genn wàllu yéeneem. moom la def nii. moom la def nii. te buñ fi yàlla bàyyi. bu nu fi yàlla bàyyee. di ngeen xam ni. di ngeen xam ni. kii. genn wàllu yéeneem lay def. genn wàllu yéeneem dong lay def. fi ne bu sañoon. fi ne bu sañoon. bis bi ci boppam. bis bi ci boppam. ku fi sikkirootoo cere. ku fi sikkirootoo cere. cereem lay doon. cereem lay doon. ku fi naan ndox. ku fi naan ndox. ndoxam lay doon. ndoxam lay doon. lu fi waay jëfandikoo. lu fi waay jëfandikoo. moom moo koy moom. ci moom lay bàyyi ko. te incha allah. incha allah lépp ngi ñëw. lépp a ngi ñëw ci kanam. kon sama sangi bopp. kon sama sangi bopp. muy Baye Aada Seck. muy Serigne Adama Seck. muy sama baay Diop. muy Baye Serigne Diop Baye Alpha. Baye Alpha.
sama sang bu mag bi sama sang bu mag bi di Moussa Ndiame. di Moussa Ndiame. di Moussa Ndiame ak ñi ñu ko bokkal ak ñi ñu ko bokkal ñëpp. kontaan nañu. kon daal kontaan nañu. bég nañu. dégg nañu. suñuy xol sedd na. suñuy xol sedd na. ñuy ñaan borom bi rek. ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala. bis ba. bis bi. yàlla mi nga xamante mooy baaxal. yàlla miy baaxal. tey rafetal. tey rafetal. te lu mu defar mu baax. te lu mu defar mu baax. yàlla na nu ko defaral. yàlla na yàlla defaral nu bis bi. yàlla na nu ko baaxalal. yàlla na nu ko baaxal. lépp loo xam ne. lépp loo xam ne. ab jaam da koy aajowoo. ab jaam da koy aajowoo. ci bis bu mel noonu. ci bis bu mel noonu. yàlla na ko yàlla yombal. yàlla na ko yàlla yombal. moom mii nga xam ne itam. moom mii nga xam ni. mooy feeñal ay yéeneem. mooy feeñal yéeneem. di ko feeñal ci njaboot di ko feeñal ci njaboot. di ko feeñal ci islam bi. di ko feeñal ci islam bi. waaye di ko feeñal ci kër Baye Talla Xaar waaye itam. di ko feeñal ci kër Baye Talla Xaar. ndax kër gii. ndax kër gii. Cheikh Ibrahima Ndiaye. Cheikh Ibrahima Ndiaye da cee bokk. da cee bokk. kon ma ne yooyu mu ciy kon feeñal. yooyu mu ciy feeñal. yàlla na ko yàlla dëgëral. yàlla na yàlla dëgëral ko ba at mu nekk. ba at mu ne. mu feeñal ci loo xam ne. mu feeñal ci loo xam ni. yëgees na ni. yëgees na ni. yëgees na ni. yëgees na ni. ab yokkute ngi ci ak loolu. yokkute ngi ci. jëm ci moom. jëm ci moom. jëm ci kër gi. jëm ci kër gi. jëm ci njaboot gi. waaye jëm ci njaboot gépp. pour bañ a guddal. pour bañ a guddal daal. maa ngi yemale fii. maa ngi yemale kaddu gi fii. kaddu yi nag. kaddu yi nag. kaddu yi kontaan rek la. kaddu yi mbégte dong la. kaddu yi kontaan kese. kaddu yi kontaan kese. du leneen. du leneen. su ma kontaanee. bu ma kontaanee nag. ci yu mel nii. ci yu mel nii. daanaka man su may wax. daanaka su may wax nag. damay wax rek. damay wax rek. kon bala may wax ba ñu nangu micro bi. kon bala may wax ba ñu nangu micro bi ndax kontaan. waaw ndax kontaan. ndax kontaan. ci sama sang yi. ci sama sang yi. te bëgg di wax ba ñu baal ma toogaay bi ci kaw. te bëgg di wax ba ñu baal ma toogaay bi ci kaw. kon damay bañ a guddal. kon damay bañ a guddal daaneel suma kaddu. di daaneele fi ñu ko daaneele. di daaneele fi ñu ko war a daaneele. nuyu Baye Cheikhou Thiénaba bu baax. nuyu Baye Cheikhou Thiénaba bu baax. nuyu njabootu maam Ahmadou Ndak bu baax. nuyu njabootu maam Ahmadou Ndak. nuyu njabootu Baye Talla Xaar. nuyu njabootu Baye Talla Xaar. jaarale ko ci sëñ Ibrahima. jaarale ko ci borom sëñ Ibrahima Seck. ba ca sëñ Ibrahima. ba ci sëñ Ibrahima. waaw ndax nag kër gi nag. ndax kër gi nag. ah daa am borom jaataar nag. borom jaataar ak ci biir nag. daa am Baye Ibrahima. daa am Baye Ibrahima Alpha. Baye Ibrahima Alpha. Baye Ibrahima Alpha. borom wuramaadi. waaye borom jaataar. boo taxawoon ci buntu be. boo taxawoon ci buntu ba. xalifa général toog. ak njaboot gu mag. nga ni borom jaataar laay seet. borom jaataar laay seet. moom rek la ñuy jëli. moom dong ma la ñuy jëli. mbaa nga mën a waat ni. andiwuñ borom jaataar. yal na yàlla dundal ko. te wéral ko. Pape Abdoulaye Mboup ñu ngi lay ziar. di la ndokkeel. di la ñaanal yàlla. yal nañu yàlla boole jàmm. Serigne Baye Diop nee na ñu ngi muslu ci seytaane. di wax auzu billahi mina sheytaani rajim. bismillahi rahmani rahim. la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokk jullit ñi bokk toogal ci jotaay bi ñu ngi nuyu ñëpp. di leen ziyaara. di leen jox seen wàccuwaay. ci kenn kumu. di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi. Baye Cheikhou Thiénaba. di ko ñaanal yàlla jàmm. sutura. ak mucc. yàlla boole ñu ko ñun ñëpp. di teg nuyoo boobu ak ziyaar bi. di teg nuyoo boobu ak ziyaar bi. ci borom kër gi. ci borom kër gi. muy Serigne Ibrahima Seck. muy Serigne Ibrahima Seck. Serigne Talla Xaar. bu Serigne Talla Xaar Seck. di ko ziyaaraa noonu. di ko ziyaaraa noonu. di ko ñaanale yàlla noonu. di ko ñaanale yàlla noonu. mu doolee guddal fanam. dolli wéram. bàyyi kook ak njabootam. ba ca kanam a kanam. ànd ak kaaraange. ak mucc. ak i xéewal. fii ci jotaay bi nag. fii ci jotaay bi nag. ñu tegal ko nuyoo bi. ñu tegal ko nuyoo bi. ci loxol imaam Serigne Mokhtar Seck. ci loxol imaam Serigne Mokhtar Seck. suñu mag suñu soppe. suñu mag suñu soppe. suñu xarit. macha allah. macha allah. nuyoo yooyu yëpp nag. nuyoo yooyu yëpp nag. moom mu wàcceel nu ko. moom mu wàcceel nu ko. ci suñu kilifa. ci suñu kilifa. suñu mag. suñu mag. suñu soppe. suñu soppe. Serigne Alpha Yima Ba. Serigne Alpha Yima Ba. nga xam ni soppeeb jullit ñëpp. nga xam ni soppeeb jullit ñëpp la. soppeeb lislaam bi yëpp la. soppeeb lislaam bi yëpp la. macha allah. macha allah. yal na yàlla gën koo sàmm. yal na yàlla gën koo sàmm. gën koo aar. gën koo aar. gën koo muccal. gën koo muccal. dolli ay xéewalam. dolli ay xéewalam. bi jaay rasulullahi. sallallahu alayhi wa sallam. moom fi ñu sëñ Ibra féete. moom fi ñu sëñ Ibra féete. bu ñu neexoon sax. bu neexoon sax. ni féete nañu fu ko ëpp. ni féete nañu fu ko ëpp. ndax cofeel ci ñun goo xam ni. ndax cofeel ci ñun goo xam ni. mën nañ ne amul commencement. mën nañ ne amul commencement. amul yemuwaay. amul yemuwaay. te ci sëñ Ibra la ko jiite. te nag ci sëñ Ibra la ko jëkkee. wàcce ko ci njaboot gépp nag. góor ak jigéen. góor ak jigéen. te njabootu lislaam gépp. te njabootu lislaam gépp. noonu la mel ci
noonu la mel ci ñoom. daf di rek ku mu séqal rek nga ni man la mel ci man nii. waaye moom moo mel noonu. yàlla na ko gën a muurloo. di nuyu nag borom bis bi. suñu soppe suñu xarit. suñu mag. sëñ Adama Seck. li ma wax ci Thierno Alpha rek. laay wax ci moom. soppeb lislaam bi yépp la. jël boppam. sakkanalu ci dara. da koo jox lislaam bi ba mu jeex tàkk. muy Thiénaba. muy Sénégal. muy bitim Sénégal. fees ko soxla rek. dagg na itteem. xamul lu koy metti. xamul lu mu ñàkk. xamul jotam. xamul dara. soxla ko rek. te diine ji tax. te mooy lislaam bi. ak tariixa bi. ak bokk gi. gisatul dara ci boppam. te li may wax nag li ci dàqati nag. mooy ñi ko ñëpp gëm. ndax lu muy jëf la. te ñëpp a ci teg bët. kon sëñ Aada. mën naa ni. njabootu sëñ Taala Xaar. njabootu maam Seexu Canaba. njabootu lislaam gi. ñëpp a àndandoo. am mbégte. ci bis bi nga xam ni. yaa ngi koy fàggul jullit ñi. ni ciy fàggi aw yiw. te ñu jëmaat ci jamono bii nu jëm. muy le 4 janvier. yal nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. di profito. woo ci jullit ñëpp. wax leen ni. bu dul woon sëñ Aada. am na taxawaay bu mel noonu. ci bokk gi. ci tariixa bi. ci diine ji. ci lislaam bi. war na kenn ku nekk. boo déggee woote istajibu lillahi wali rasul isaa daakum lima yuhikum waratoo am jotaay te demoo ci loolu ndem man nga ko rawatina nag bi muy njabootu lislaam am pas-pasu jël boppam tayle ko lislaam yàlla na ko yonent bi gën a nangul tariixa bi yàlla nañ ko gën a nangul. bokk gi gën ko koo nangul. ndax nangu gi am na ba pare. ndax bu suñu borom bindee. juddul la ci lislaam. may la maam yu baax. yoo xam ne jihaat nañu sax. fi sabilillah. joxe seen bakkan. seen deret. seen alal. muñ seen njaboot. ngir lislaam. yàlla génne la foofu. muy leer. macha allah. tàggataat la. ndona bi sa maam amoon. ba bi lislaam amee jafe-jafe. mu gedd léppam. jox bakkanam lislaam. ak deretam. ak dooleem. ak alalam. ak njabootam. yow da lay wóor ni. sa taxawaay ak sa pas-pas. sa yéene. ci sa xol. jihaad ji. lu mu ci amoon rek. mën nañ wax ni. di nga ci am lu ni toll. ndax bi mu ko defaree. yow nga bokk ci ndono yi nga xam ni. ñëw nga ginnaawam. ca ña koy leeral. di ko dëgëral. di ko sàmm. ñëpp mën nañoo seede. ca nga bokk. tant bu ne ronu nga ko. guddi. bëccëg. suba. ngoon. muy taw. muy naaj. yëgoo ko. te loolu. ñun ñëpp mën nañ ko seede. kon ñun ñëpp. njabootu sëñ Taala Xaar Seck. njabootu Seexu Canaba. maam Amari Ndaak. ak ñi mu bokkaloon. war may diine ji. war may tariixa bi. ñun ñëpp ñu ngi àndandoo. di woote ci bisu sëñ Aada bu màgg bii. góor jigéen. mag ak ndaw. biir réew mi. ak bitim réew mi. ku dégg woote bi. le 4 janvier. buñ sañoon. nga teew si. bokk ci yiwu sëñ Aada Seck bii. di ziar sëñ Njàmme Gueye. macha allah. Baye Taala Gueye. ak Baye Taala Xaar. benn lañu woon. ñoo bokk turandoo. ci li ma yaakaar. macha allah. mi maam góor gu mag maam Mamadou Taala Seck. keroog bi ñu ko tàggee Baye Taala Gueye. mi ngi fekk mu soonu. ci canapé bii. Sulay mu Baye Taala Xaar. keroog moo taxaw ci buntu saal bi. fekk ko ci góor gi. mu ni ko Baye Taala Gueye lañu wax léegi. waaye fekk mu ngi ci feebar. waaye ñett na jóg. buntu bi mu teg loxo ndeyjooram ci pied bi. teg benn bi fii. ni ko sëñ Taala Gueye nelaw na. keroog lii la ko wax. muy jamono tàngoor. keroog bi ñu koy denc. palmaan la sol. ñu yóbbul ko piliyaan bi. mu fekke jullee ga. dugg ca biir réew di. Oustaz Khalifa Diagne. bi àndoon ak sëñ Njàmme Gueye. ma nga ca woon. biñ dencee ba wàññeeku. da ko ni. fu sa réew du papa nekk. mu joxoñ ko réew
Amadou Mame Ibra Penda mu ñaan fa ñaan gu mu yàgg ñaan fa ñaan gu yàgg doog a wëlbatiku doog a wëlbatiku ànd ak ñoom ànd ak ñoom sëñ Jàmme Gay ñëw sëñ Jàmme Gay ñoom ñëw ci kër gi ñëw ci kër gi keroog mu ngi wéeru këram mi ngi wéeru ci bâtiment bi sëñ Jàmme mii dëkk ci bâtiment bi sëñ Jàmme mii dëkke sol palmaan sol palmaan jàpp ci loxol sëñ Seexu Amadou jàpp ci loxo sëñ Cheikh Amadou ni ko na ngeen góorgóorlu ni ko na ngeen góorgóorlu te dëgër te dëgër booba ñëpp xam nañ ni boobu ñëpp xam na ni day tàggatoo day tàggatoo juróom benn weer juróom benn weer la rawante ak Baye Talla Gueye comme Seydatuna Fatima comme Seydina Fatima li mu rawante li mu war a rawante Rasulullahi ak rasulullahi loolu loolu du hasard du hasard kon bu fi njabootam toogee kon bu fi njabootam toogee ànd ak sëñ Mouhamed Gueye ànd si Mouhamed Gueye mii sëñ Alpha Mamadou si Baye Talla Alpha Mamadou Baye Talla xaar toog nii sëñ Mouhamadul Mansour sëñ Mouhamadul Mansour Cerno Alfahim bu Ceerno Alfahim toog nii toog nii Cerno Jibrilu Ceerno Jibrilu bu sëriñ Souleymane bu sëñ Souleymane Seck borom xaas borom xaas feggoog mbagam feggoog magam xalifaam xalifaam bu sëriñ Souleymane bu sëñ Souleymane Seck yal na yàlla def ngeen sut kaw fan yàlla yaa def nga sut kaw fan te dese barke te bi dese barke bi toog ak Pape Abdoulaye Mbow toog Pa Abdoulaye Mbuub macha allah macha allah ak sëriñ Manta Ndiaye ak sëñ Manta Ndiaye ñu feggoog ñu feggoog Thiénaba TV Thiénaba TV ak Thiénaba 24 ak Thiénaba 24 sëñ Talla Diagne sëñ Talla Diagne ñoom ànd ak sëñ Talla Xaar ànd sëñ Talla Xaar mu sëriñ Mbay Kabu mu sëñ Mbay Kabu Ndiaye di rakk sëriñ Modou di rakk sëñ Mouhamed Ndiaye mi yónnee teraanga ji di Ibrahima Ndiaye mi yónnee teraanga yi mi yónnee teraanga yi ànd ak ànd ak sëriñ Amadou Bousso sëriñ Amadou Bousso borom alxuraan borom alxuraan kon xel day dal kon xel day dal toog ci saalu Baye Talla toog ci saalu Baye Talla Xaar moo Baye Ibra Diop bu kër yaa moo Baye Ibra Diop bu kër Yaaba keroog bi ñu koy tàggee keroog bi ñu koy tàggee fii Baye Talla sëy bu Mbuur Baye Talla sëy bu Mbuur fi la ko fekk fi la ko fekk man mii fi la ma fekk man mi fi la ma fekk rawante wu ñoog Baye Talla lu rawatina ak Baye Talla lu bari ak Alaaji Abdou Assis ak Alaaji Abdou Aziz Dabakh macha allah macha allah muy 97 muy 97 kon fii kon fii barab bu am yaakaar barab bu am yaakaar maam xaar faal maam Xaar Fall mi jur Baye Talla mi jur Baye Talla Xaar Baye Talla wax na ma Baye Talla wax na ma ni maag sëñ Yaaba Diop maag sëñ Yaaba Diop ñu julli ci jumaa ñu ñëw julli ci jumaa ji ñëw mu fii ni seen maam xaar mu seen maam Xaar fii la dëkkoon fii la dëkkoon néegu ñax bi fi newoon néegu ñax bi fi nekkoon moom la duppi saal moom la duppe saal bii kon fii kon fii yàgg naa am yàgg naa am mag moo xam ne mag moo xam ni taal na fi gànj taal na fi gaañ ji liggéey fi turu yàlla liggéey fi turu yàlla julli ci yonent julli ci yeneen bi yàgg fee faj yàgg fee faj gàcca ci la ma waxee ni ci la ko waxee ni ko seen maam xaar seen maam Xaar neewoon na ma neewoon na ma sëñ Ousseynou Xaar sëñ Ousseynou Xaar bul dëkk fu mu dëkkul bul dëkk fu mu dëkkul na ne ci sa wet na nekk ci sa wet ñi nga xamante ni ñi nga xamante ni yàllaa ñu leen sédd yàllaa ñu leen séddee nga xam ni mbokk lañ nga xam ne mbokk lañu ca lislaam ca lislaam ba nëgëni ba nëga ni di ñu wettali di ñu wettali muy géwalu juddu muy géeru juddu buñ fi bari buñ fi bari ba la jël leen ba la jël leen loolu la ma Baye Talla loolu la Baye Talla Xaar wax ni ko jullit àjjuma ni ko jullit àjjuma Talla boo amul ngant Talla boo amul ngant bu ko wóote bu ko wuute ñett yi ñett yi Yaaba Diop fekke na Yaaba Diop fekke na bi ñu ko Baye Talla bi ko Baye Talla Xaar di wax fii kon fii kon fii barabu ijaaba barabu ijaaba la barkeb loolu nag barkeb loolu nag yal nanu wàllu yàlla nanu wàllu ci teraanga ji ci teraanga ji sëñ Ibrahima Ndiaye sëñ Ibrahima Ndiaye andi andi masalul la siina masul la siina yunfiquuna fi sabilillahi fi sabilillahi kamasali habatan anbatat sab'a bi fi kulli sunbulatin fi kulli sunbulatin mi atu habba ndax wallaahu yudaahifu liman yasa alxuraan dafa wax ni aw yiw boo koy def muy lu baax mu ngi mel ni bët seet bi nga somp dugub def ci suuf mujj bi fett juróom-ñaari gub gub bu nekk génne téeméeri pepp ba pare mu teg ci nag te loolu sax moom wallaahu yudaa'ifu liman yashaa loolu moom ñoon li ñu xam la loolu li ñu xam la ndax yàlla buy wax moom li mu yónni yonent bi da koy wax loo xam ni tolloo naag xelum doomu aadama ba mën a jëf fa mu toll moom yàlla moom rek a fa toll moo tax wallaahu yudaa'ifu liman yashaa nag suñu borom la moom rek moo ko xam ak ku ko soob mu xamal ko yàlla na am ci mbir mii man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayaatan tayyibatan wala najziyannahum bi ahsani maa kaanu ya'maluuna alxuraan nee na képp kuy jëf lu baax yaa xam ngay góor wala jigéen te di ab julit yàlla dina la defal dund gu teey jëf jooju ngay jëf nag dina la ko fay bi ahsani maa kaanu ya'maluuna
na nga ko defee yow. na nga ko defee yow. ba tey day dellu si rek. ba tey dellu si yow. foofa nga toll. foofa nga toll. ci sa yéene. ci sa yéene. ak sam xel. ak say cër. comme xabon bi nga xam ni. comme xabon bi nga xam ni. sëñ Ibrahima Ndiaye andi na ko. waaye nag bi ahsani maa kaanu yaxmaloona. suñu borom tudd ko. loolu jullit bi yëpp mën nañ cee ànd. muy seen sauvetage. tey ak ëllëg. yàlla na ko ci yàlla def. wa anfiqu mimmaa razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadukumul mawt. wane na ni sëñ Ibrahima Ndiaye li mu am ci teraanga mu ngi koy joxe ñi ko jiital ci boromam. yàlla na yàgg lool nag ci àdduna ànd ak wér te yàgg joxe nag teraanga yu mel nii ci bis yi. Seydina Ousmane yonent bi fanaane na koo ñaanal ba bët set mu ni maa dara Ousmane ginnaaw jëfi Ousmane tey jii luy lor Ousmane mucc na ci àdduna ak alaaxira barkeb loola yàlla na aju ci sunu jëf ji yóbbaale sëñ Ibrahima Ndiaye bëggatuma kàddu yu gudd doonte gudd na ba pare. waaw imaam sëñ Mokhtar. ne imaam sëñ Mokhtar Seck. moom la may fàttali moom moo nekk mi ngi di toog moom la jiital ci nuyoo bi. waaye moom mooy sama soppe. Mori Ngoone sëñ Ba Diop ne yaay soppeem. mooy sama xarit yaay xaritam. waxuma sëñ Aada. ne waxuma sëñ Aada. waaw sëñ Alpha xam na loolu. fa tabarakallahu mooy sama séddu di sama féeti Seck Mori. am yërmande lool ci moom sëñ Mokhtar. ba ñu nekk tuut tànk. ba nëga ni néegu noo xool. waaye nanguwul. bantu xurinu. sëñ Mokhtar yal na yàlla gën laa sàmm. gën nu koo aaral bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lu ci manqué rek ci nun la sëñ Aada wala sëñ Mokhtar jëm koo mottali. asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo Baye Cheikhou Thiénaba Baye Serigne Assane Seck di ko ziyaara di ko ñaanal yàlla yokku wéram yàlla gën a guddal fanam di nuyu waa kër maam Ahmad Ndak Seck yëpp waaye nag di nuyu Thierno Alpha Ba moom sunu sang la mooy sang bi sunu kilifa yi tamit la nekk koo xam ni sunu wayjur tegoon na ko fu kawe ñu xam ko waaye Alpha bu masaana dugg fii da ngay gis mbégtem Baye Talla Xaar ci moom ku bëggoon sëñ Alpha Ba la da ko bëggoon ba ñëpp xam ko. wax naa ko fii daaw ma ni bi mu sëñ Ibrahima mi bi mu ko tuddee waajuru sëñ Alpha Ba mi sëñ Alpha Ba dafa mës a sonn ci sëñ Ibrahima su korite jotee wala tabaski day ñëw indi mbuus mi lay yor ginnaaw timis bu mësaan a ñëw nuyu Baye Talla génn ñëpp nuyu ko fii Ibrahima Alpha ñëw nag mu koy jox teraanga yi mu koy indil ndax korite ñun ñëpp nag dañ ko daan ñee nag naa moom turandoom ñëw na turandoom ñëw na ndeysaan kon loolu lu yàgg la sëñ Alpha ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziyaara di nuyu Serigne Makhtar nuyu ko mooy nuyu sunu mag sunu kilifa Serigne Ibrahima Seck mu Baye Talla Xaar ci suba àgg naa ci moom xamal ko ni ko kat Cheikh Ibrahima Ndiaye dafa am délégation bu mu fi war a yebal tey jii ginnaaw jullik àjjuma ji te bëgguma nga déggee ko noonu rek mu am ca mbégte lool wax ca kàddu yu rafet lool waaw sëñ Makhtar it tabaarakallah sëñ Maam Mor it jot naa ko wax xam naa ni sax bala ñoo jeexal mu dab ñu ci jotaay bi sëriñ Baye Diop sëñ Alpha yëgal ko it sunu mbokk yiñ ko bokkal ñëpp ndax nit nag nu muy def na mu toll yow sëg yëg na kawe jëfam jooja waaw looloo waral kenn ku ne ñu woo la ni la kat teraanga ji ñuy indil nii daa rëy ci ñun lool bu ñu sañoon ku ñu bokkal nga ñëw fekke ko teewe ko waaw looloo waraloon ñu woo ñëpp Serigne Mohamed Seck bu Serigne Souleymane borom xaas mi ngi nii toog comme ni ko Baye Diop waxee léegi Serigne Baye ji bi rakkam te bu kenn teewoon rek baax na waaye xam nga Baye ji bi moom lépp lu ma ne rek moom mi ngi ci biir waaw waa kër maam Ngusaan maa jooja ñoom ñëpp tabaarakallah kon ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara di nuyu nag sëñ Moussa Ndiame moom it taxawaay yu rafet yi ak waa Thiénaba TV yëpp alaaji Talla Sarr ba ci sëñ Alpha Sarr ñoom ñëpp ci taxawaay yu rafet yi Serigne Talla Diagne tamit ñu ngi koy nuyu di sunu jarbaat waaye di sunu xarit it waaw tabaarakallah liggéey yu rafet yi mu am moom tamit ci xew-xew yi am ci dëkk bi ak biti bi yëpp nuyu nañ ñëpp sant nañ ñëpp
kàddu yi sëñ Baye Diop yii maa ko jox ni ko waxal ma ko ni mu ko mënee nii man mënewu ma ko noonu su ma ko doon waxee moom ni mu ko jotale su ma jëloon kàddu yi du ma ko mën a jotale noonu loolu taxoon ma bàyyee ko waaye nag gis naa ni bi mu jëlee kàddu ba bi mu daaneele bàyyiwul dara kon woote na santal na ma nag sëñ Alpha mi ak sëñ Taalaxaar ak sëriñ Mansour ba mi ñu àndal andil ñu teraanga ji te indi woon ko daaw mu tuddal ma leen santal ma leen gërëmal ma leen loolu tamit tabaarakallah xam naa ni cant googu du doy sax waaye moom li mu wax moom doyloo nañ ko bu wér a wér a wér waaye santit Cheikh Ibrahima Ndiaye mi nga xam ni sunu xarit la sunu wëllëre la sëñ Mansour ma le xam na ci dara léeg-léeg Mansour dem ca moom dañu may téye ci téléphone bi di wax loolu lépp cofeel la aku mbokkoo waaw di wax naa daaw ma ni nit def na teraanga ba tàyyi te du àgg fii te nag teraanga booba day rëy lool nag ma ni nit it dina am bés tudde ko nit mu indil ko teraanga bu ñëpp xam ni teraanga la te du agsi fii waaw kon nag teraanga bi moom yéene la ci xol waaw yal na yàlla gën leen koo man loo mu ànd ak wér mu ànd ak fan wu gudd nag ni mag ñi ànde woon kóllëre Baye Mbay Kàbbu sëñ Alpha ba li mu wax nii doy na ci sëkk tegtal sëñ Taalaxaar mii ba mu naan tëf naan sëñ Taalaxaara ngoogu booba la ca xol ba sax moo ëpp lii waaye booleeg yàlla la aku mbokkoo aku cofeel loola nag moo rogalaan rek ba agsi ci ñun njaboot yi kon yàlla nañu ko yàlla gën a sàmmal moom it yàlla dolli ko njëggal dolli ko yërmande ci barke alquranul karim sunu xol sedd na guy ñoo ngi woo ñëpp nag ci bis bi muy samedi le 4 incha allah le 4 janvier ci conférence bi ñuy def ren ji professeur Souleymane Dia dafa bind livre ci maam Ahmadou Nda ak kër gi ak tariqa bi moom moo war a traité thème boobu daaw ñu jaajëfal sëñ Cheikhu mu Baye Alpha Mamadou ci taxawaay yu rafet yéen ni mu ko taxawoo daaw ren sëñ Souleymane Dia wuutu ko ci moom sëñ Cheikhu mooy porte parole sëriñ bi su ñëwee ci jotaay bi xam nga faaw mu am kàddu muy kàddu sëñ bi moo tax ñu jël conférence bi tey jagleel ko sëñ Souleymane yal na yàlla mottali lépp yal na yàlla jubal lépp sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp xaw ñëpp nag seen xol sedd na waaye man mi la sama xol gën a sedd xew wu tol nii ku ko am ñu indil la teraanga ju tol nii ah sam xel nag day dal de waaw lii moom kuñ ko indil yeewal la ko te nag dara fekkuma ci oto bi sax fayuma oto mu ñëw mu indil ma ko nit mën na laa defal teraanga sax woola ni la defal naa la teraanga wutal lu la ko indil ma wut ko waaye wut teraanga bi ba pare wut lu ko indi ak ñi ko indi kenn ku ci ne di sa kilifa ah loolu nag fa la teraanga mën a yem nag mag ñi nag dégg naa sëñ Ibrahima Seck moo daan wax ni su loxo mënatu la fay njekk bu làmmeñ noppi boo gisee ma woote ngir ñëpp teg bët teraanga ci teraanga ay bët la léeg-léeg nit di la indil loo xam ne moom nga war a xéwloo mu indi bool boo xam ne fukki nit mën nañ ciy xéwlu xam na ni yow mënoo ko waaye teraanga ja moo war a toll noonu ndax teraanga ay bët la kon teraanga ji gis nañ ko sëñ Alpha waaye sunu xol sedd na ci yàlla na yàlla yokk ko yéen it yàlla gën leen a wéral gën leen a guddal seeni fan sunu bés biir yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm kàddu yooyu rek laa doon jàllale su desee ñaan mi ngi ci diggante imam Serigne Makhtar ak Thierno Alpha sëñ Baye Diop jërëjëf gërëm nañ la bu baax a baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Serigne Ada macha allah waaye jërëjëf it Serigne Baye Diop jërëjëfati Baye Alpha Mamadou Ba yàlla ngeen ko yàggee ni ñu yàgg leen a teeru ci barke yonent bi salaay salaam teraanga ji fa mu jógee mat na waaye kin ko indi xam na teraanga moo tax nëbb ko nag nee na ko fàng ba ñëpp xam ni teraanga jaa ngi waaye lim ciy jullu mu ñaanal ki indi teraanga ji waaye fi mu duggit ak ki mu ko indil wax dëgg yàlla ku ne xam na ni moom it nag ku mën a joxe teraanga la kon ñi ngi ñaan teraanga yooyu yëpp yàlla na ko yàlla def yiw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi kontaan na sant na gërëm na waaye lii mu ci bëgg a tegaat sëriñ Taalaxaar mi nga xamante ni si dañ ko tuddee way juróom tabarakallah te wax naa ko ca tàmbali bi buy indi teraanga ji ba sañoon ci poosam lay jóge te ci poosam la jóge sëriñ bi nee na lii saa boo ko solee julli loo ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye bii sëriñ Mansour Ba sëriñ Mansour sëriñ Ada nee na at mu jot daa bëgg ngay ànd ci délégation bi di ñëw waaye jéego yi nga yi nga def boo ko julli bu loo ci sol julli ñaan
yàlla na ko yàlla nangu barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Baye Serigne Talla Xaar dana wax alaaji Makura Baye Serigne Talla Xaar dana wax Baye alaaji Makura boobu naan ko dëkk bi sax boo ci demee dem ci ngénte wala xew bu ñu la moyul jaara sama kër ma may la foofu la tabe yam kon yéene woon na sunu bàyyi teraanga tabarakallah loolu la Baye Serigne Talla Xaar daan wax alaaji Makura foo demee ci dëkk bi bu dul sama kër sax fu ñu la teralu ci xew ñëwal jaaral sama kër ma teral la fa la teraanga yam waaye njaboot get fu ñu fekk teral nañ ñu fa tabarakallah doy na sëkk Pape Madiodia la kat moom du ko jaawale benn yoon ndax defe naa depuis daaw mi ngi ko jàpp Pape Madiodia Serigne Ada nee na kii ci barke yonent bi gënoon tagg bu la kaatee nga sañse ci ba jekk tabarakallah ki nga xam ne nag sëñ Talla yàlla na yàlla fayal nu ko xaar mbéri xaar xëri biram bu ñu xëri biram jooju mbédi déggen joor ba be Massamba di be joor ba rek ci lam gànkil biram bu ñu demee dee ci lam ak maa joor ak ma xula jikkuli ak Massamba Tako amari ngoone kooku soxna maam Ibra Penda mooy bàyyam sëñ Talla maam Ibra Penda maam Penda Mbaye ko jur kum bokkal Asta Mbay ku ko jur xaar xëri biram gunju jooju faan gusaan bàyyi baa nga ndar Massamba di joor ba rek ci lam gànkal biram gunju dameel dee ca raw ak maajoor ak ma xura jikkuli maam amari ngoone mooy seen maam moo war ma fër xeexi war waandu sanc cal ba 1882 waaye ku mos a xeexal moo la man mu jóge fa nag dem ripp ko ca Saalum jóge fa dem Pire ñëw jaayaan jóge fa ñëw sanc cene ba waaye romb na ko dem ba Bambey nag te jarbaatam teen ca Yaasin fa la ko waxee ni ko fu la neex sancal mu ñëw ci sàmm bi goroon séméñ wi nag fon muy xëy laaj ko lañ mu ne yëf yaa ngi fii samp ko 1882 fa tabaarakallaahu mais ñi maam Momar Talla Seck maam Ibra Penda maam Madike Roqoye Gueye maam Amadou Matar Sakho maam Ousseynou Mati maam Nogay Seck maam Dial Penda Mbaye maam Seydou Bu Seck maam imitama ci kër yaa ba xëri maam moo tax ku leen way di nga wëndee ko ci jamono mi taxaw sëñ Moxtaar imam baa ngi toog Mori Ngoone dana aada sëñ aada mi nga xam ne tey tariixa Thiénaba tey le meilleur conférencier de la tariixa tijaani de Thiénaba mooy sëñ Adama Seck waaye nag borom alxuraan te nag mooy kan sëñ Moxtaar mu sëñ Talla Xaar aale mbiri bii ma yor nag mu jox ko ab sangama Baye Alpha Mamadou Ba bi nga xam ni moom daa yàkkamti la bés bi jot ba teraanga ji ñëw mu tegu ci loxoom mu waaxu andi ko fii nga xam ni góor gi daan soonu fii da ko bëggoon lool sopp ko lool waaye mooy mu wëlbati ko bëgg njaboot gi bëgg ko Baye Serigne Alpha Serigne Ada nee na boo ko solee loo ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defe naa ne mbokk yi nag kon mi ngi noonu fii lañ ko doon amale ci kër Baye Serigne Talla Xaar dañuy jël kàddu gi rek delloo ko sunu mag gi ñu yónni woon muy Alaaji Jàmme Gueye su noppee rek ñu tàll loxo yi imam Serigne Makhtar ñaan lu mu ñaan yàlla na ko yàlla nangu barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah jërëjëf Pa Abdoulaye Mboup ci médiation bu am solo boobu nga def kon mbokk yi yéen ñiy seetaan xam naa ñi nekk ci salle bi bëgg nañ waaye ñiy seetaan ñoo gën a bëgg ndax fa mu jógee ak fa mu jëm waaye liñ fi waxtaanee muy ay kàddu yoo xam ni kàddu teraanga la mu nekk image boo xam ni image bu am solo la ba ñu commencé ubbi di waxtaan ba léegi baatu teraanga bu ñu wàññee ñaati yoon lañ ko fi tudd ci jataay bi dina bari lool waaye loolu nag mooy wane ne ay gor rek ñoom ñoo ko seq yàlla na yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam Cheikh Ibrahima Ndiaye li mu def wax naa ko ni Thiénaba yëpp la ko defal ndax macha allah Serigne Adama Seck dafa nekk kenn ci kër gi nekk kenn ci Thiénaba waaye nekk kenn ci diine ji taxawaay am solo waaye loolu yëpp nag mu am fu mu ko jëlee ndax Serigne Baye Diop Seck wax na ko saal bii ñu toog muy barab bii ñu toog mu nekk barab boo xam ni barab bu yaakaaru la ndax mag ñi fi jaaroon démb ak mag ñi fi nekkoon démb ni ñaan la ñu ñaan démb ak tey yàlla na yàlla nangu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di jaajëfal Serigne Makhtar Seck mi nga xam ne tey moom moo fi teewal Baye Serigne Ibrahima di xalifa maa Ibra Penda yàlla na gudd fan te wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam naa delluwaat rek fàttali mbokk yi ñuy seetaan ni bisu Serigne Adama Seck mu nekk bis boo xam ne bis bu mag la samedi le 4 janvier 2025 la fii ci ëttu Paleen kon Serigne Adama nee na mu ngi ciy woo ñëpp ñëpp nag bu ko waxee bàyyiwul kenn bàyyiwul waa Thiénaba bàyyiwul ñu nekk ci biti waaye bàyyiwul tamit waa diaspora bi ndax Serigne Adama noonu la toll ci kër gi waaye noonu la toll ci diine ji yàlla na yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon kàddu yooyu rek lañ fi doon yëkkati macha allah yaakaar naa lépp mat na du ñu def rek dul tàllal loxo yi nag jox ki nga xam ni mooy Serigne Makhtar imam mu ñaan lu mu ñaan yàlla na yàlla nangu ko
ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bismillahi rahmani rahim la hawla wala quwwata illa billah wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sallam. allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim ma sha allahu kana wa ma lam yasha lam yakun inna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulla shay'in adada. allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin anta akhizun bi nasiyati inna rabbi ala siratin mustaqim. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.